aywa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki seetaankat An-Nabah TV waaw donc ñuy waat si beneen leçon bu soxal li nga xam ne moom mooy tutoriel donc tey comme ni leen ko waxee woon rek logo bi la ñuy ñëw créer incha allah su ko defee leçon bi si topp nekk banner bi donc logo chaîne balaa ñëw si dem ñu jox leen ay conseils donc logo chaîne bi yow booy defar sa logo xoolal minimum comme ni ñu ko waxee woon bee passé bu mu weesu ñaari couleur bu munul kii bu munul bu fekkente ne mënut a ñàkk quoi bu mu weesu ñaari couleur loolu moo gën ci logo ak aussi tamit 250 fois 250 loolu la dimension bi loolu lay jël incha allah donc loolu lépp dinañ ko gis encore tamit logiciel yi ñuy créer logo bëri na trop GIMP Photoshop man pratiquement damay utiliser Photoshop te incha allah moom laay utiliser ak yéen pour créer logo pour xamal leen rek logiciel yi créer logo bëri na am na sax ay sites yi créer logo mun nga tamit aussi créer sa bu la neexee logo mun nga ko créer sa bopp soo neexee tam mun nga fay ñu créer la ko en tout cas daal na nekk logo boo xamante ne day ànd ak li nga xam ne loolu ngay def bu fekkee affaire Android ngay def na si affaire Android feeñ wala bu fekkente ne affaire théâtre ngay def na si affaire théâtre feeñ wala bu fekkee affaire film nga siy def na indi benn signe boo xamante ne affaire film da siy feeñ yooyu yëpp dafa baax si logo incha allah donc dañuy dugg rek incha allah si Photoshop pour ki nga xam ne miinul Photoshop donc boo teesaalee Photoshop ba pare ba dugg si Photoshop nouveau dossier donc da ngay créer benn nouveau contrôle N soo neexee wala nga ñëw si fichier nouveau donc boo ñëwee si nouveau bi ba créer donc comme ni ngeen koy gisee nii largeur bi ñu changer centimètre ba pare def ko pixel donc SI centimètre la ñu def ko pixel donc nga def ko par exemple 250 fois 250 lii lañ soxla si logo 250 fois 250 mais ñun dañ cee def Photoshop par défaut pour dessiner logo ba pare soo koy teg li nga xam ne moom mooy dimension normale bi nga xam ne moom la YouTube soxla donc format par défaut ñu créer benn document donc automatiquement créer neen benn dossier ñu bàyyi xel logo bi la ñuy defar donc man damay defar logo nii pour wan leen mais nekkul logo bi may defar nii moom ngeen di teg seen chaîne da ngeen di yéen da ngeen di xool rek pour benn image nii pour après ngeen mun a am noo leen mën a defaree wala dañuy defar benn logo bu simple rek duñ fi nekk di difficile pour cours bi bañ a yàgg ak yu demee noonu souvent booy defar logo Photoshop di nga soxla rectangle bi donc boo cliquer dina la indil créer un rectangle pour nga sélectionner yow booy sélectionner créer fii nii 250 fois 250 nekkul logo bi may créer bàyyi leen si xel nekkul logo bi may créer moom ngeen di créer mais damay créer nii rek pour wan leen donc 250 tëj test bi laay créer benn logo donc couleur bi may sélectionné par exemple yaa xool couleur bi nga xam ne moom nga bëgg sa chaîne nekk ko après miniature yeeg banner beeg publicité yeeg lépp transition yeeg lépp day nekk day couleur boobu du si ñàkk daal donc loolu lu ci am solo la donc ñu sélectionné suñu logo bi couleur par exemple rek naa sélectionné benn genre gris mu nekk sama couleur donc ok gris blanc donc di bàyyi xel donc créé naa benn rectangle fii nii donc ma dupliquer ko CTRL J soo neexee tamit nga wàccee ko fii xëcc rectangle bi indi ko fii mu dupliquer ko donc am neen beneen rectangle donc comme niñ ko waxee gris blanc lañ soxla si ni logo bi mel ko donc sélectionné naa couleur blanc fii premièrement xaaral ma njëkk changer kii bi background bi ma dindi ko carrément comme ni nga ko gisee nii donc gris blanc donc gris bi laa bëgg mu nekk si kaw wala blanc bi laa bëgg mu nekk si kaw loolu day dépendre si yow donc en tout cas na fi blanc bi feeñ donc gris bu nekkee si kaw blanc bi dootul feeñ parce que ñoom ñaar ñoo tolloo taay donc il faut mu wàññi tuuti gris bi booy wàññi bësaaleel shift bi mu ko conseillé la ko pour mu adapté ak lépp quoi donc gris blanc xaar moo yokkaat fi tuuti donc bu bësee shift bi da lay koy indil taille normale quoi loolu mooy njëriñu shift bi ñu bëri dañ koy fàtte donc maay gris blanc donc comme niñ leen ko waxee rek booy defar logo
na ci signe bi nga xam ne moom ngay liggéey par exemple yow Photoshop ngay jàngale na si signe Photoshop wala lu mel ni dessin wala yu demee noonu na si signe genre yooyu feeñ daal bu fekkee youtubeur nga na si genre youtube feeñ bu fekkee expliquer da ngay expliquer ay affaire Android na si loolu feeñ bu fekkente ne da ngay théâtre na si lu mel ni théâtre feeñ loolu da ci baax quoi da ci baax pour ñu xam ne donc comme ñun rek dañuy tester donc si chaîne bi par exemple dañ ko def chaîne boo xamante ne pour expliquer ay affaire tuto Android bi la donc par exemple ma exporté benn logo benn icône Android rek ma teg ko fii nii comme ni ngeen koy gisee nii bësaay shift comme niñ ko bàyyee xel booy yokk del bësaay shift donc ma teg fii par exemple Android bi comme ni ngeen koy gisee nii teg naa fi Android bi donc ku gis lii dina xam ne kii kat dafa mel ni chaîne am bi li nga xam ne moom mooy mbiru tutoriel moom moo ko tax a jóg mbiru Android moo ko tax a jóg donc mun naa changer couleur bi mun naa aussi lueur externe yokku avec contour bi yu demee noonu donc loolu yëpp lii cours bi nekkul pour li nga xam ne moom mooy par exemple jàngale Photoshop wala yu demee noonu mais dañ lay wan rek li ngay defaree logo naka noonu tamit am na ay sites yu defar logo naa leen ko tegal si suuf naka noonu tamit mun nga fay nit mu defaral la logo wala yu demee noonu ça dépend day dépendre si yow daal affaire bi donc sin logo bi instant nii ki ko gis nii dina xam ne kii de moom mbiru Android moo ko tax a jóg donc logo bu simple rek donc li ñu tax ci chaîne bi la tudd test tech donc test tech donc ñu wàññi affaire bi ñu wàññi taayi texte bi del choisir tamit police yi daf ci am solo naa la tegal site boo xamante ne danga ci amee ay police yu am solo donc ku gis lii nii instant bi di nga xam ne suñu chaîne bi ñu bàyyi xel benn affaire bu ndaw rek ñu bàyyi xel benn affaire bu ndaw xool leen bu baax lan laa waxoon blanc ak noir donc bu ñu gisee icône Android bi blanc la bu ñu gisee icône bi nekk si ginnaaw rectangle bi nekk si ginnaaw blanc la bu ñu gisee lii nii gris la donc ñaar loolu lañ sélectionné blanc ak gris donc gis neen fi noir kon couleur bi bokku si couleur yi ñu sélectionné kon nañ ko changé parce que ñun ñaari couleur lañ soxla par exemple ñaari couleur lañ soxla incrustation couleur donc nga sàcc couleur bi fii rek automatiquement am nga couleur bi ñaari couleur lañ soxla pour mu kiiwal sin aussi tamit mën nañ ci def ombre portrait pour couleur blanc bi xaw fee feeñ wala yu demee noonu wañ def lueur benn lueur externe sélectionné blanc bi par exemple mu xaw fi feeñ rek tuuti yokk ko tuuti opacité bi voilà donc am na liñ soxla daanaka seen logo bi instant bi nii pare na aussi tamit macha allah daal macha allah instant bi am nañ logo bi ñu soxla donc ñu créé beneen nouveau document centimètre bi pixel ñu def ko pixel 250 fois 250 donc 250 fois 250 donc ñu jël logo bi rek par exemple jël logo bi ñu teg ko foofu jël logo bi ñu teg ko sélectionné kiiwam yëpp ñu yóbbu ko si bi ñu kii nii donc comme ni ngeen koy gisee nii am nañ taille logo bi normal am nañ taille logo bi normal yéen a ngi koy gis nii taille bii nii la YouTube soxla yéen a ngi koy gis nii taille bi la YouTube soxla donc texte bii nii dafa dépassé 250 mais boo xoolee bu ñu tegee lii blanc bi mu ngi feeñ logo bi mu ngi feeñ affaire yëpp mu ngi fi feeñ donc lii mooy suñu logo bi nga xam ne moom lañ soxla tëj test bi bokkul ci logo bi pour régler rek la pour wan leen ne logo teg test la aussi dañ koy bind donc lii dañ koy sélectionné lii boo ko bëggee sélectionné soo neexee bés bee donc instant bi jeex na mun neen enregistrer sin logo format JPEG par exemple format JPEG enregistrer suuf comme ni ngeen ko gisee nii enregistrer suuf donc nga seet document bi nga koy enregistrer si sa ordinateur par exemple man document bi laa ko bëgg enregistrer JPEG ma bindal ko tour logo test tech donc chaîne bi JPEG nañ bàyyi xel fii tamit booy enregistré JPEG waxoon nañ ko ku bëgg a xam leçon ku bëgg a xam la mooy JPEG PNG PSD na del si leçon bi nga xam ne moom lañ teg lien bi si suuf vidéo bi enregistré donc boo ko enregistré JPEG
dina la laaj de base fii mun nga ñëw rek def ok automatiquement donc enregistré na pareeguñ nag si logo bi parce que dañuy soxla logo fichier PSD PNG pour logo bi PNG pour ñu mën ko teg si banner yi ak lawal chat yi ak aussi tamit yeneen yi demee noonu donc comme ni ngeen koy gisee nii fichier PNG tamit ku bëgg a xam la mooy fichier PNG mun na dellu si leçon yu dellu weesu woon si ginnaaw donc enregistré encore tamit enregistré bu ñu xoolee enregistré nañ ñaar yoon donc mes projets ma seet Photoshop PNG sama document yi moom moo tuddee noonu donc ñu xool logo test test donc comme ni ngeen koy gisee nii au lieu mooy sélection JPEG PNG laay sélectionné automatiquement ma def enregistré mu ñëw indil ma lii mu bës ok option PNG donc comme ni ngeen koy gisee nii mbokk bi mun nga utiliser Photoshop comme mun nga utiliser yeneen logiciel yuy defar logo loolu day dépendre si yow am na ay Illustrator am na yeneen logiciel yu bëri loolu daal day dépendre si yow mi nga xam ne yaa soxla logo bi ak yu demee noonu incha allah pare nañ ci logo bi donc pour teg logo bi fii nii loolu nan lañ koy defee donc balaa ñu koo teg incha allah dañuy xaar ba banner bi pare ñu tegandoo lépp wan leen nan la ñuy tegee affaire bi banner bi tamit dinañ leen wan nan la ñuy defaree banner yi incha allah mbokk bu fekkee jërënu nga ci vidéo partager vidéo bi abonné ci chaîne bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.